La ilaha illallah. La ilaha illallah. Qudusu salamu. La ilaha illallah. Saburu syakura. La ilaha illallah. Majidu waidu zahiru batinu. La ilaha illallah. salaamaaleykum mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu ak di leen baal di amaat mbégte ak contentement di dajawaat ak yéen sanga bi nuyu nañ la. waaw monsieur Thioye maa ngi lay fay bu baax a baax. di wax salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. salaam. di sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi Seydina Muhammad. Seydina wa Mawlana Imaam Allah. ak njabootam gi yëpp. di ñaanal suñu xalifa. di suñu wayjur. suñu papa Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione Laye. ak njabootu Seydina Limaamu Laay gi topp ci gannaawam yëpp. suñu wayjur Mouhamadul Bachir. Mouhamadul Amin ak suñu papa maam Libaas. ak suñu papa imam Mouhamadul Muxtaar Laay. di nuyu it suñu soppe Alhaji Mouhamed Ndoye. di imam bu ratib bu Yoof. di nuyu mbooleem xalif généraux yi. te suñu wayjur bu baax ba Cheikh Muntaha Mbacké ak Serigne Mansour Sy mi nga xamante ne ñoo fi toogal këri diine yooyu. ñu yóbbaaleñ ci des ñëpp. di ziyaar njaboot gi di nuyu Yoof gépp waaye rawatina di am contentement lool. ci dalal ngeen ñu dalal. ci kër gi nga xamante ne damay wax ne moomeelu Yoof la. te Yoof gépp di ci gis seen bopp. dëgg la di sant boroom kër gi bu baax a baax a baax macha allah. sang bi. waaw sànq yaa ngi wax lu am solo. ci jeunesse. ñu gisoon leen ci benn mouvement. occasion bi mën nañu ko bañ a wax. occasion la. bañ mu rëcc ñu. ngeen nekkoon ci mouvement di xeexal Yoof. sanga bi ñu jekki saa oo leen pale jox leen ay suuf ngeen bàyyi li ngeen doon def yëpp teg ko ci suuf. sanga bi lu waral loolu. Thioye. coom man jërëjëf. ça fait l'occasion sax ñu wax ak suñuy mbokk. yow wutewuloo ne. mbiru aéroport bi ay at ñu ngi ci xeex. xeex bi mooy lan parce que dañu gis ne aéroport bi am na boroom ñi ko moomoon mooy ñun ñi nga xamante ne ñun la suñuy maam. jëloon suuf si joxe woon ko mu nekk utilité publique. xeex bi métti lool. te yàgg mais li ko yàggal du woon dara parce que dafa am ñu taxawee woon seen intérêt personnel di bokk ci askan wi. ñooñu nag ñu indiloon ñu benn nu mu tudd barrage boo xamante ne suñu diggante ak autorité yi. ay ati at. ci taxawaay boo xamante ne du taxawaay bu positif. ñoo xam ne ci dëkk bi la ñu dëkk. waaw ñu dëkk ci dëkk bi seen taxawaay dafa nekkoon dafa mus a nekk taxawaay. dañu far si nguur bu négatif. wala dañu doon dugal seen intérêt personnel. waaw loolu duñu ci dem. parce que junja doy na boroom xel te am na loo xamante ne tey boo ko waxee rek ñu bëree bëri
bu ñu tegee rek analyser ak ni mbir mi demee dinañu xam. acca ah yàlla dimbali nañu man mii di wax ak yow xeex bi door collectif bi man yóbbu naa ko fu ne man mii di wax ak yow boo xoolee audience yi nga xamante ne amoon nañ ko télé yépp man maa doon dem bi indi woon problème bi mooy info du soir biñ ma invité woon ma dem wax ci mbiru suuf si defe naa ci ngoon nga ci la ma benn autorité kilifa gu mag doon recevoir dama jógee info du soir rek jubal këram ci lañ ma attaqué yàlla dogal jeunesse Yoff bépp taxaw ne nag parce que li ñuy wax ne xalaa ma ndiir bàjj xalaa doo fi jaar bii dëgër na këng-këng ñoom nag dañu doon xool ndax affaire bi natt la woon dañ doon natt waaw mais nag jeunesse bi taxaw xam ne Seydina Issa Laye mii li muy rey boppam du moom mais pour ñun la keroog jeunesse su Laayeen bépp ci àdduna daw nañu ñëw Yoff waaye avant ñuy ñëw fekk nañu jeunesse Yoff bépp génn taxaw jël combat bi mu nekk seen combat loolu it occasion la boo xamante ne maa ngi delloo njukkal jeunesse Yoff bépp ak mag ñi nga xamante ne amoon nañ conscience tranquille bu xam ne xale yii li ñuy dox bis bu sottee suñu njariñ intérêt général lay doon ca loolu nag ci la lu bëri commencé woon di ubbeeku effectivement man damay wax ne li ma daj ak li nga xamante ne dund naa ko bu ko Yoff xamoon defe naa te xam nañu ko parce que ci affaire suuf si te xam nañu ko moo tax toujours wéetuma léeg-léeg damay dox ci mbedd ba ci yàgg am ku ma dab léeg-léeg muy kilifa léeg-léeg muy ci jeunesse bi duma leen xam sax mais comme que man yàlla dafa def ne bu may génn dama jàpp ne ñun ñëpp benn lañ képp ku ma gis rek dinaa la nuyu dem parce que ñi lay xam doo leen xam effectivement ay yoon ay nit dab ma ne ma Seydina ma leen laay ñu ne ma ñun dey suñu yaakaar yëpp a ngi ci yow te damay wax ne bu doon fital la yaay suñu dernière cartouche dimbali ñu ba bu ñu war tout le temps damay dégg loolu Seydina dimbali ñu ba bu ñu war yow rek yaa ñu dese actuellement nga dem fale fi mu ne ni dégg naa bàyyi nga xeex bi ni ngay recevoir non maa ngi ñëw loolu moo waraloon avantage yu bëri ci suuf dégg naa ko ay proposition man dégg naa lu ne ñu lay proposé dama ne ànd naak suma rak Babacar sama doomu sëriñ bi la nit wax te xamul ne ki ma di wax expliquer lu bëri xamul Babacar boobu ne ma nañu dem place sangam diwa nga fa yow rek lay xaar dina la jox nangam ci ay millions dina la jox oto bu nangam ak nangam ma ne ko man yàlla ak Seydina Limaamu Laay rek ak sangu man loolu laa mus a gëm dama mus a gëm ne pour nga bàyyi xeex bi fële cooy man Seydina Issa Laye dama lay mel du non coom déglul ma wax la man Seydina Issa Laye dama wax ne cër bi ma yàlla jox en tant que petit-fils de Seydina Limaamu Laay bu ma demee ba mu jaral ma leneen vraiment ma xam ne man tekkiwuma dara ci yàlla parce que loolu doy na ma ak martaba te it defe naa ne su ma bàyyi li mu ma bàyyil ci teraanga bu ma ci toogee rek du ma am benn problème ci àdduna te nag ak doylu koom la bu boroom yëgul gis nga nit boo doyloo di nga toog ak milliardaire mu naaw la dëgg la waaw xeex bi nag dem nañ fu ne nit ñi tëdd nañ sax ma génn ñu dugal ma ci bërëb woo ma dugal ma ci bërëb ma dem waxtaan nangam ak nangam jël référendum bi nga xamante ne moom la tànk def ma joxe ko te musuma génn ba ñu jox ma 1 franc ma jël ko
1 franc da ngay gàntal. waaw kon tey bu ñu demee ba président de la république son excellence monsieur Macky Sall xam ne ñii ñooy dox ci dëgg parce que ay at a ngi nii ñu ngi daw ñu ngi wax ay nit ay mbokk di ñu baare mais président bi mu demee ba xam ne ñii la war a waxal oo nañu wax ak ñun te bi mu ñuy woo diggante bi mu ñu oowee dafa nekkoon diggante bu tiis parce que xam nga lan moo tax diggante bu tiis la parce que 4 jours moo ci desoon élection ñu def élection 4 jours mais booba dañu gëm ne ci mu jaar ci ku ñuy wax du jànje ko di sama xarit ak ministre Mame Mbaye Niang ñoo dox loolu ba président recevoir ñu man la ñu woo wax ma ne ma délégation bi nangam la ñu bëgg mais yow Seydina bokkoo Yoff na indi nangam Ngor na indi nangam Wakaam na indi nangam ci seen collectif ñu ne ma mais yow da ngay ñëw bokkoo ci nu mu tudd ci kii bi délégation bi mais dañ koy jëmal ak benn soxna suñuy wax Aminata John kon yow Oulaymatou John demoo woon pour représenter collectif bi. non ci collectif bi laa bokk mais pour darajaal. ñii di ñëw. darajaal sama autorité. ak xam. Seydina Limaamu ak waa këram. moo tax ñu honoré ma noonu. d'accord. ma daal di ñu dem bi ñu demee it tànk gépp am worma ci man ngir Seydina Limaamu nañu ma joxe woon seen kàddu ñu jox ma seen kàddu mais audience bi ñaar moo ko taxoon a jóg bi ci jëkk mooy ñu libéré Mame Birane Mbengue ak xale yi mu àndal bi ci topp mooy président nañu wax aéroport bii ñun fu ñu ci féete lan moo ci suñu cër lan moo ci suñu cër laneen lijjantiwuñu ko. ndax am ngeen gain de cause. waaw parce que bi ñu ñëwee président dalal nañu ma waxtaan ubbi waxtaan xamal ko ne ko ñett yi moo ñu fi indi monsieur le président de la république mooy ba ca jëkk mooy ki nga xamante ne mooy Mame Birane Mbengue ak xale yi nga xamante ne ñoom la ñu téye boobu ba léegi ci xeex boo xamante ne amoon na ci diggante takkader yi ak lenn ci ay xale Ngor ñu tuumaloon ko ci ne dafa am taxawaay bu mu ci taxaw ma xamal ko ne ko loolu moo ñu fi indi pour xamal la ne ñun ci sax njaboot la ñu bokk monsieur le président ñun gëm nañu ne yow yaay le président de la république te yow la yàlla ma ne ko ñun nii ak suñuy waajur lu ñu nekk say kilifa di say sëriñ mais tey jii yow la yàlla teg ci bopp réew mi moo tax léeg-léeg sax dina am loo xamante ne dinañ ko soxla dañu lay woo ndax yow la yàlla jox sañ-sañ boobu coppati ci ak nguuram jox la waaw ma ne ko te yàlla moomu ñun dañuy dëkk di ko tooñ mu ñuy jéggale ma ne ko kon monsieur le président ñu ngi lay xamal ne la Yoff Ngor Wakaam dañu jàpp ne te yowoo Mame Birane waaye dañuy tëj Yoff ak Ngor ak Wakaam la ñu téye tëj ci kaso ma ne ko nag ñu ngi lay ñaan suñuy kilifa ak ñun talatuñu lekk naanuñu parce que ñii ñu téye suñ njaboot gi lañ bokk te sax njaboot lañ yow nag yaa mën a jàpp pour ñu bàyyi leen saan ci respect ak grandeur bi mu am moom le président de la république son excellence mu yëkkati téléphone am fi mu toog ci saa si nit ñi dañuy wax rek dégg naa ne diw moo woote fa mu toog ñu génne man wax nañ ma sax ki yoote wax lu ne wallahi nazim wax nañ ma diw ca la jële ma ne ko ñun bu fekkoon ne bu ñu tooñee suñuy baay ñu tër ñu ren di ma ne ko président kon du ñu ñëw fii duñu dund bay ñëw di régler cause bu noble bi ma ne ko kon
ñu ngi ci la yëkkati téléphone am woo ñi mu war a woo parce que wax ak ña mu war a waxal xam ne ñun ci ak njabootam la ñu bokk xamal leen ne bu ñu xëyee suba nañu leen bàyyi ñu dellu ci seen kër parce que te ba ñu xëyee it noonu la ko defee man bi ñu may woo di ma wax ne ma bàyyi nañu leen booba maa ngi toog ak grand ndey ji réew suma tonton Babacar Mbeng di ko jaale doomam bu jigéen bi génnoon àdduna waaw Cécile la waaw ma wax ko mu kontaan lool rafetlu ko loolu la président def macha allah ñaareel ba ma xamal ko ne monsieur le président ñun bi ñuy li nga ñuy dégg ci aéroport bi du dara jaayuñu mais dañu bëgg yokk dañoo xat ma ne ko fi may waxee ak yow monsieur le président boo demee Yoff am na ñoo xamante ne dañuy dem géej wala ñu nekk ma ne ko xale yi ñu jàpp rek amuñu fu ñu tëdd dañu doon xaar fajar jot ñi nekk ci néeg yi génn ñu dem tëdd mu ne ma waaw mu ne ma ne ko ay preuve man nañ la woon ay preuve yu leer nañ ma ne ko moo tax ma ne ko tey bu loolu amoon ñooñu duñ leen fekk foofu ba leen di téye ma ne ko nag yokku ak xat moo tax ñuy laaj suñu bopp ci aéroport yi ba pare li gën a aggravé affaire bi mooy ñu gis ay nit ñoo xamante ne ñu nga cay def ñu nga cay def loo xamante ne mais gënuñu ko soxla ñi nga xamante ne seeni maam ñoo ko moomoon nekk ci njàqare ak tolof ak ay sonn lool amuñu fu ñu tëdd moo tax ñu ne dañu lay wax pour nga wax ñu aéroport boobu lu ñu ci yem loolu suñu cër ci saa si it mu jëlaat téléphone am woo CDC jël fa la mu fay jël ak ci côté Wakaam ak la mu fay jël boole ak li nga xamante ne moo nekk dàgg xolp pôle urbain bi ne ñu nag wax nañu nag lu bëri ci aéroport bi mais foofu parce que aéroport bi mais foofu wax na parce que aéroport bi du fi jóg moo tax sax pour mu ñu sécuriser ko moo tax mu def ko base militaire mais leen loolu du mus a dañ foofu ba pare ñaareel yi am na sax yu bëri yoo xamante ne ci biir dinañ ko rectifier parce que aéroport bi ba léegi demagul parce que jas la ñuy liggéeyee yëpp mu ngi fii effectivement waaw te am na ay jël na ci ay matuwaay yoo xamante ne incha allah lu bëri dina changer. Seydi foofu président ñaata la leen wax ne mu mel ni jox. waaw foofu ñëpp yëg nañ ko. parce que bi ñu ñëwee. dem nañu ci ñëpp automatiquement rek communiqué nañ. waaw mooy génne na fa 4 hectares. jox ko Ngor Yoff Wakaam. pour ñu téye ko. yokku ci. waaw léegi nag damay wax ne tey. loolu collectif bi amul lu mu leen jox ci suuf. non parce que dégg nañ ne am na loo xamante ne jox nañ leen ko suuf pour ngeen bàyyi xeex bi. non parce que loolu defe naa bu fekkoon joxe la rek kon man bàyyi naa xeex bi bu yàgg ndax la ñu ma jox mënul ëpp la mu jox collectif bi ma continuer xeex bi pour wan la ne gis nga coom. man cooy fu ma toppee. coom gis nga ñun. ay gor lañ te dañu bokk ci njaboot gu baax ba pare it te dañu fas yéenee dëkk ci dëkk bi duñu fi génn mukk te nag bu ñu fi yàlla bàyyee guddal suñu fan ñu nekk mën nañoo yori ay responsabilités yu bëree bëri ci Yoff te nit ku ne da ngay sàmm sa dund man de ci loolu laa tënku. Macha Allah. ku ma xam ne man liggéey rek laay def maa ngi wax ñëpp doo dox ba ñu ne Seydina Issa moo triande diw moo def xeex bi wane na ko am na solo mais fi mu nekk nii xeex bi collectif bi teg na ko ci suuf. non teguñu ko ci suuf parce que tey bi nga xamante ne élection yi dugg na ba li jot a am ñu ngi xaar ñu
ñu assemblée nationale bi nga xamante ne moom la ñu war a def ñu def ko. jàpp ngeen jour. bu ñu non loolu du man kiiwu ma ci. loolu ñoom ñoo koy def. léegi ñoom bu ñu ko defee ba pare. defe naa remaniement yéen xam ngeen ne remaniement ministériel dina am. ci li ñu wax bu ñu paree li nga xamante ne mooy loolu ñu président dikk. dina tegu suñuy loxo ñun sax xamal nañu ko ne xamaloon nañ ko ne ko duñu ci communiquer moom ci boppam moo nañu boo leen génnee mën ngeen ci wax parce que lii ma leen jox lu leer nañ la te dinañ ko jox Ngor Yoff Ouakam. am na solo li ci am solo nag. question bi nga doon posé moom la ñëpp a posé. mooy 4 hectares. xam nga tey ndax ndawul. surtout ça man damay wax ne victoire la. xam nga lu tax victoire la. dañu am nañu ci aéroport bi am ay doomu Yoff taxaw ne amoo leen fa dara. kon bu président reconnaître pour jox leen loolu ndam la. mais boo en manière de nu mu tudd bataille. psychologiquement ki la jox. nga téye. mais am na lu mu wane. ça veut dire que am nga. te maître Abdoulaye Wade daf lay wax ne sa alal bu ko nit jëlee. nga dàq ko muy daw mu ne amal ful la ba bu waddalee dara nga taxaw fork amal tranquillité fork ba pare nga continuer dàq. loolu am na solo. te foofu lañ toll. waxu saas la. waaw foofu lañ toll. kàddu gu bu jigi danga bi. sant leen. gërëm leen. ñaanal leen yàlla. waaye particulièrement maa ngi gërëm suma pap Imam Mouhamadul Muxtaar bu Seydina Babacar. macha allah. defe naa man moo ma yar mais ndeysaan daf may wax ne Issa ma ne ko laay mu ne ma lu mën a xew rek na nga garder sa sérénité te it fexeel ba sa dërëm ne la gënal alal ju mu mën a doon te na la doy moo tax vraiment ba keroog bi may dem TFM ci guddi gi ndeysaan noonu la ma ko waxee na nga garder sa sérénité na nga wane li sa maam jàngale muy yar ak ay teggin te noonu lañ ko defee kon man maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. macha allah. di gërëm Yoff gépp maa ngi sant Yoff gépp di ñaanal Yoff di wax ne Yoff day bis bu ñu dimbalee seen doom muy jeunesse bii ma gis may leen chance man gëm naa ne Yoff man na raw sax Dubaï. effectivement. parce que xale yi. jub nañu dëggu nañu. te bëgg nañu. effectivement. te loolu rek moo am solo. dëgg la. te loolu tey jii nii damay wax ne commune yëpp. teel nañu xam ne ndaw ñi ñoo moome. seeni mag nekk ay sage encadré leen. jàppale leen ci ay conseils topp seen gannaaw. jiital leen ñu dem. loolu nag maa ngi ciy interpellé ñëpp. waaye it maa ngi beral nuyoo. communauté Layène bi yëpp. rawatina nag suma pap di xalif général des Layènes. di Seydi Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione di ko ñaanal bu baax a baax. vraiment di tëje nag ci télé bi Média Info TV nga xamante ne seen taxawaay ci Yoff am na solo lool. dëgg la. am na solo lool ñu ngi leen di ñaanal. macha allah. yàlla na yàlla gën a yokk. allahumma amiin. waaye nag di beral nuyoo particulièrement suma xarit. Ousin. moom yàlla daf ñu boole. waaye it ci dëgg. waaw ci dëgg. parce que loolu mooy ànd. bu nit ki bu dee da nga ko bëgg. boo gisee ne fii mu jëm baaxul. da nga koy woo nga dimbali ko. te Ousseynou noonu lay ànde ak ñun. lépp loo xamante ne dafay yàq. wala mu yaakaar ne bu ñu ko taxawee taxawaay la bu ay nit
di gise seen bopp dinañu ne est-ce que boo ko defee woon nii ak nii ak nii te ci loolu noonu lañ koy defee macha allah ñu ngi koy sant bu baax vraiment di gërëm nag collectif tànk yëpp am na solo Ngor Yoff Wakaam waaw yooyu di la sant di la ñaanal jàmm am na solo di ñaanal équipe bi yëpp dëgg la di wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin macha allah mbokk yi xarit yi mu nekkoon luñ doon profité si occasion bi aussi njàmbaar caale ko parce que olof Njaay nee ne bu dul yëbbu yàqul sër loolu moo tax te boobu ba léegi tamit bëggoon nañ information bi moo taxoon ñu profité si occasion bi waaye tamit ki nga tudd sànq di imam Makhtar def naa ne njabootam amul ku si jaarul école Mandione Laye njabootam yëpp bu ma jóoma ki taaw bi ba kiy gën a ndaw ñoom ñëpp jaar nañ foofu fekk ma fa vraiment mais maa ummi mooy sama xarit maa koy nuyu au passage boobu tamit di ko jaajëfal bu baax a baax a baax mbokk yi xarit di leen jox dig daje beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu